ak lépp loo xam ni am nañ ko te yaakaar ni mën nañ ko koo aajar loolu ñu laaj ko sëñ Sambay moom sëñ Mouhamadou Mbaye Kabir mu leeral ñu ci ay jaar-jaram coono ñu ko teg waane it la ko yàlla fayee bi nga xam moo doon ki nga xamee ni moo doon ki doon Rasulullaay doon ko wutu ko ci kaw suuf te loolu it am ay firnde yu rëy sëñ Sambay. xam ngeen jaar-jaar yi ñu bëree si maam war a tëri jógee ba ca jëlee si suñ demee Mbàkke Bawol ak ñu ko am sañ ci Daaru Salaam ba ñu mu sëñ ci Touba boo mooy dem Touba Jolof ñu ngi ba bi muy jógee Jeewal waxtaan nañu ay yoon woowu la suñ jógee Jeewal ba ñu mu àgg seen wi ñu jógee Ndar jëm Dakar ci salaame dëgg nga xam ne ñu ngi leen koor bi mu àggee bi mu waa di jant bi soo mu waaj bañ bëgg a dog ñu woo ko ndawal borom dara woo ko mu dal di jubal béréb boobee la fekk ñu waajal ko fa néeg bu doy waar néeg bu xat néeg bu lëndëm néeg bu tiis néeg bu xeeñ te tàng léegi nee na bu mu jubee néeg bi xam ngeen ñetti kaala yi mu daan kaaloo am na lu mu daan jiital ci boppam ñenn ñi defe nañ ne kaamil alquran la ñenn ñi xamuñu lu mu doon daf ci daan takk morso yeew ko fii soog a kaala bu njëkk gi mu ëmb ko muur ko ba dara du ci def mu teg ci ñeneen ñaari kaala yi na ko mat ci bunt néeg bi ñu fekk genn kaala gi mu daj mu gees ñu fekkaat gi ci des ba ñetti kaala yi daj nee na bi mu taxawee ci bunt bi ndax lëndëm gi ngir bëgg a xàmmee bunt bi nee na fekk na am na lu ñu tabaxaale ci suuf boo bëggee dugg ci néeg bi ba boo ci duggee yu ñaw la yoo xam ne day jame léegi bi mu taxawee bi ñu ko ba mu xeet tànkam bi mu njëkkale tëpp rab gi ko jam di fëll mais ñu nekk li la ko bis ne waaye daal saalituma fa de waaw foofu ne mu toll bari na waaye yàlla joo xam ne bu fa tolloo dana am leneen lu mu xalaat waaye na mu dundalee guddeem nga tax na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa maam jaara fekk ko fa dégg ngeen di ko wax. daañu wax ne suuratul A'waani am ci aaya suuratul Baqara mi ataani wa xamsun wa samaanuna ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci aaya ji ci nekk ak nattu ba mu àndal xam nga ne newoon naa barki démb dañ ne ko yan bii nga yanu ko yanu nattu bi yonent lañ lay natt waaye kenn du la nattu wàllu xam ne kon li nga ko nattu ci ay nattu kenn xamul ni toll waaye benn bu si ñëw gën a tar waaye bu si ñëw rek day fekk waxtu wu ca nekkee ak waxtu wu génnee day mel ni xolam day mel ni xolu mburu gën a gëm yàlla gën koo wóoru gën a dogu gën a bëgg la mu bëggoon rek gën a mën gannaaw la mu wanoon gannaaw ba ni ko fa jëlee ba yóbbu ko ci géej gi te man fa juróom-ñetti at yi maa ngi ay weer yooyu ngeen di dégg ak nattu yéen fa nekk yëpp nattu yi ko tubaab yi nattoo tumuraanke bi ak nattu yi ko suñu borom ci boppam di teg mu nga nett yi lañ ne am na béréb bu mu nekkoon ba yàgg fa sàppi gii ko béréb bi xaw a sàppi rek ci xolam tuuti suñu borom dal di fab lu mat junni mellantaan yi soxat xëpp ko lépp ñu sam ko te nangu wala yëkkati loxoom jàpp benn mellantaan wala mu faxas ko nee na mag ci booba ba loolu amee ma dal di seet sama xel xam ne sama bakkan moo ma jommal masalan li ñu ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiina ñi jege yàlla dëgg loo xam ne bu ko keneen defoon sax dañ koy tagg ñoom dañ leen koy jàppale muy ak tooñ muy bàkkaar te loolu dara war a ko lu dul béréb bi sàppi gi ñu ko sàppi rek ndax moom day nit koo xam ne kii béréb yëpp la war a yemale béréb bi safara wi ñu taal ak ndox mu sedd mii ak péex mii la yemale képp loolu la war a yemale te nag dana dem ba àgg foofa bala koy nattu yee bàyyi nattu nañ ko ba muy moom ci boppam muy dem bay nattu boppam ci ay jëf yoo xam ne jëf yu mën a alak nit la yu mën a alak doomu aadama mu di ko def ngir di seet moom ak wóoloom ba tey fu mu àgg loolu léegi ba mu wóor ko ne àgg na ci boromam bi mu naan lillahi qad wasaltu inda galwa wastaanani amma yajurul balwa waaye nag aw yoonam jeexagul de
ndax ci saxaar gi bi muy dem te àggagul lañ ko xamal ne ko yow kat yaay nit ka ñuy wax yaay xaadimu rasul waaye nag lu ñuy jaay la de waxoon nañ la ko da nga koy jënd ba mu jaay moo tax mu ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina suñu borom ci saxaar gi la ma xamale ne maay xaadimu rasul may liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waaye damay dellu si liggéey boobu nag di mbir mu doy waar te xam ngeen ne maqaam moo gis ci maqaamam gaa yi yàlla yi am na ñu ko bokk xutbul xawsu bari na lool ndax jamono bu ne am na xutbul xawsu amoon benn maqaam bu ñu ne benn rek la muy xatmul wilaayati waaye xam ngeen ne xatmul wilaayati ñi ko woote bari nañu te mu ne si leen a àtte fii xamuñu kan ko ci am alxakimu turmusi bindoon na ci téere Muhyiddin Ibn Arabi woote na ne mooy xatmu Cheikh Ahmed Tidiane woote na ne mooy xatmu waaye Xaadimu Rasul kenn mësu koo woote te kenn du ko woote ba bari dina ci benn garaat rek la kenn ka ca toog na ca keneen jóge ca toog xatmul wilaayat Limaamu Turmusi bi mu bindee téere boobu la ca xam le ne kii doon xatmu moom dafa posé juróom-benni téeméeri laaj nee na xatmu bi doo nga mën a mooy mën a tontu laaj bi bu ñëwee moo koy tontu te bu ñëwee sama tur lay tudd maa ngi moomay bokk tur moom Al-Imam Turmizi mu ngi tudd Muhammad ibn Ali bi Muhyiddin Ibn Arabi ñëwee tudd Muhammad ibn Ali moo tontu ci al-Futuhatul Makkiyya laaj yooyu yëpp mu ne ñaari tegtal ak ñaari preuve waaye ba tey wóoraguma des na nee na mu laaj ko suñu borom wéet gis taxaw ci wetu Kaaba gi gis Kaaba gi di détaché par brique bu nekk jóge fa mu nekk ñëw wër ko ba delluwaat place am ba mu des place benn brique rek benn brique néew fa moom ci boppam mu soppi ko brique bu wurus ñu teg ko ca place boobu mu mat mu daal ne kon naay xatmul wilaayati waaye xam ngeen ne Cheikh Mamadou Ghali nee na Muhyiddin Ibn Arabi nee woon na mooy xatmul wilaayati waaye génnaat na ca ndax nee na delloo naa mbir yi borom yàlla mi ko xam moo xam ka mu doon gannaaw am na ñeneen ñu ko woote am ñeneen ñu ko woote ba si Ahmed Tidiane yi woote waaye nag Muhyiddin Ibn Arabi tegtal yi ñu ci joxe bari wu ñu ko ci joxe waaye loolu lépp maqaama la moo xam ne kon kenn ku nekk seet nga ba jaakaar ne war nga koo mën a am bokkul ak maqaam bi nga xam ne jaamu yàlla bu ñëw góor yàlla bu ñëw ne su borom lii nag ñu ne lii julli mënatu koo maye koor mënatu koo maye farlu mënatu koo maye dara mënatu koo maye dañ koy jaay te liñ koy jaaye nangam ak nangam la boo ko xamee rek wan ko gannaaw booba dañoo bëgg a xam ne borom ñëwagul ci axiru zaman lay ñëw te bu ñëwee moom la yàlla di yombalal njëg gi mooy attan yenn bi mooy taxawal maqaamu boobu nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane muy maqaamu xaadimu rasul ndax maqaamu moomu bu fekkee ne yaa koy war a moomi da ngay taxañ yoon wi foo xam ne waaye yàlla war na faa jaar ci ñaar fukki at wala fukki at ak juróom-ñett da nga fay jaar ci at wala ñaari at loolu moo tax mu ne tawitu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi uliqat qada al xaajaati bi rawdi wal basti bu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek damay taxañ yoonu gaañ yi damay brûler étape yi loolu moom la ko suñu borom jagleel ndax li nga xam ne moo matal charte yi nekk xaadimu rasul mooy dinañ ko da waxtaane ndax ki nga xam ne moo war a nekk xaadimu rasul dafa war a ràññi ko si ñi tagg yonente bi dafa bari ñi ko liggéeyal dafa bari faaw mu féete ca kaw bu féetee kaw ñi ko mas a liggéeyal ñëpp ak ñi koy bëgg a liggéeyal te liggéeyal buñ ko ñëpp boobaa lay soog a yeeyoo nekk xaadimu rasul loolu itam bi mu ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xassana lañ xam ne am na ko ndax Kaab ibnu Zuhayr ak Xassaan ibnu Saabit ci sahaaba yi lañ bokkoon xam ngeen ne daraje sahaaba daraje ju kawe la ñoom yàlla jagleel leen ñu nekk shuhara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Rawaha ak ñeneen waaye ñaar ñooñu si gënoon a siiw te ñoom ñu daje woon ak yonente bi xam ngeen ne dajeek yonente bi gëm ko gis ko donte seen saala mooy maye daraje yi saxaaba boo murtadul jógaat delluwaat ko gannaaw kooku moom mooy am martaba saxaaba te xam ngeen dégg ngeen ñu naan ñi doon xare Badar seen puuriitu gi ñu fas buñ ko peesee wàlliyu mooy ëpp doole wàlliyu
waaye ci kanam daan waxtaane ne Xaadimu Rasuul bokkaale na ak mboolem gaa yi yàlla yi ku ci nekk lañ la jagleel bokk na koog yow ba noppi amee loo xam ne kenn fekku ko ca. ëpp na loolu daan ko waxtaane loolu moo tax muy sabaqtu bi tayyi qawman jahadu thamanan ahyul ashiya liman yahbub minnaati sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawnihi li yada fawzin bi jannaati. nee na taxañ gi ma yàlla taxañal yoon wi ci laa jiitoo gaa yi yàlla yi nga xam ne liggéey nañu ay jamono yàgg di jëf loo xam ne lii luy tax suñu borom gërëm leen la moom la ñu taxoo woon waaye bu ma jógee rek dama leen a romb ndax yàlla dafa nekk ak man yàlla daf ma nekkal ko. xam ngeen ne sëriñ dañuy wax ne sëriñ si ñeenti xaaj lañu ñeenti catégorie daan ko wax nañ ko yoon yu bari moo di almajzubul mujarrad ak almajzubu saalik ak asaalikul mujarrad ak asaalikul majzub noonu la sëriñ si toll ñeenti xeet yooyu la. almajzubul mujarrad nit la koo xam ne day judd ànd ak disposition yépp suñu borom leeral xolam sol ko ay leer setal xolam may ko kattanuk xam yàlla. waaye li ñuy wax infirmité maanaam ab laago lay am boo xam ne du mën a boole sharia ak xaqiqa ñaari leer yi du mën a xaj ci moom. leer nga xam ne moom la judduwaale nga xam ne moom lañ ko gën a préparé moo cay dugg mooy leeru xaqiqa leeru baatin day am baatin bu ñaanee suñu borom nang ko ak lu mu mën a doon suñu borom di ko woon secret yi waaye du sëriñ boo xam ne mën na àggali nit ca yàlla ndax jaarul ci yoon wi. kooku mooy almajzubul mujarrad. asaalikul mujarrad mooy jëmm ji nga xam ne jàng na ba am xam-xam jëfe xam-xam ba sax ci booleeg farlu di jaamu yàlla rek soobu yoonu tasawuf te amagul fatx. xam ngeen ne fatx bu ko jëmm ji amee fi muy tàmbalee ci yaramu boppam lay jëkk a tàmbalee day gis xolam bi gis res bi gis siddit yi gis yax yi gis deret yi gis yuur yi. bu tàllalee loxoom jànloog siddit yi ak fi baaraam yi soxaloo day jànloog li ci adduna lépp li ci biir néeg yi ak li ci bitti ak li ci kaw garab yi li ci kaw montagne yi li ci xur yi li ci biir ndox mi ak ba ci ndox mi ci ndaa yi sax dafay jànloog moom. alfatx nag ñaar la alfatxul akbar ak alfatxul asgar. alfatxul akbar mooy tàmbalee ci ni ma misaale woon kon nag asaalik bi nga xam ne amagul fatx mooy asaalikul mujarrad kooku itam mënula àggale kenn ci yàlla. man naa tërbiye nit nag ba mu yaru amee melo yu baax yépp li ñuy wax taxliya ak taxliya maanaam taxliya mooy dindi mboolem luy melo wuy waral texee di wala melo wuy waral sori yàlla wala melo wuy waral dox jëm ci yàlla jafe la wala seytaane di la nax loolu la ñuy dindi ci yow ba mu set kooku mooy taxliya. taxliya moo cay topp mooy duy la ba nga fees ak leer ak xam yàlla ak jege ko ak sawar ci jëf ba sa kër yi yépp ci nekk bu toogee diir bu gën a gàtt day namm jaamu yàlla ba dootu mën a toog te jaamul yàlla kooku mooy taxliya. sëñ boobu nag moom mënu la fàggul loolu nit moom itam ne ko njëkk ka am na ku njëkk ka nag gañe. ñetteelu sëriñ si mooy as-salikul majzub nga xam ne soobu na ci yoonu tasawuf di jëf jaar yoonu tasawuf nam gën a rafete ba àgg ca àgguwaay ba ñu defal ko fatx. kooku mooy sëriñ bi nga xam ne mën na xeetlee ci adduna mën a xeetlee àlaxira ak junjam rek lu mu nam ma yàlla def ko ci borom daraja yi kawe lay doon bu fekkente ne jéggi na maqaama yi ci diggante bi maqaama yi siddiqoona yi ndax xam ngeen ne xutbul xaw si sori na lool ndax xutbul xaw si kenn rek lay doon ci jamono. al wakil mooy ki ci topp ci daraja kenn lay doon. al imamaani mooy ñi ci topp ma daraja ñi ci topp al imamaani ñaari nit rek lay doon ci jamono moom la ñoom lañ tuddee al imamaani. gannaaw ñoom al awtaadu ñeent lay doon gannaaw ñooñu al abdal juróom-ñaar lay doon ci adduna faw nga wees yooyu yëpp soo ko àgg si maqaam bu xaw. kon as-salikul majzub bi bu guddeew fan te awliya kumalul awliya yi bariwul lool ba nga xam ne bi ca jot a àgg bu ci yàlla defee wërsëgam mën na dem ba àgg nekk xutbul xaws. kon as-salikul majzub mën na nekk xutbul xaws mën na koo ñàkk a nekk
waaye al majzubu salik nag al majzubu salik mooy sëriñ si waaw mooy ki nga xam ne dara fees ko àdduna ak alaxira bu taxawee asamaani juróom-ñaar day mel ne teqal ma ci tànkam mel na la mu tànk ci moom pays suñu borom yëpp daf koy tiim mu mel ne pepp dugub ci moom jëmm jooju nga xam ne bu mu juddoo la ànd ak disposition yëpp xam yàlla am yàlla lay boole day xam yàlla am yàlla day mat ba àgg ci àgguwaay bu ñu ko nattee ci àndaar ñi ñuy natte ñi gën a mag mu fees ko te amagul ngërëmal yàlla bu liggéeyee rek ba am ngërëmal yàlla mooy tiim ñëpp kooka mooy sangu sang yi mooy kilifa yi mooy wali yi mooy sëriñ si mooy njiital njiit yi mooy Xaadimu Rasuul loolu moo tax aqabaat yooyu ñu wax yépp nag sëñ Tuubaa mu dafa ne justu jami al aqabaati tayya wala anni xabtama alayya aqabaat yooyu ñu wax yépp diggante darajey siddiqoon yi nga xam ne bokkuñ sax ci abdaal yi ba ñu àgg ci abdaal yi nekk badal ba ñu àgg ci awtaat ba ñu àgg ci martaba imaamaani ba ñu àgg ci martaba wakki ba bàgg ca xutbul xaws yooyu yëpp dafa naaw romb ko mooy xam ne gis u jami al aqabati tayya wallahu anni xattama alayya mu dem ba weesu loolu darajee xutbul xawsu àggul fa mu àgg ku rëy bët la loolu feesul bëtam mu dee ak suñu borom ñaan ko la ñu jàpp ne mu dara mënu koo weesu suñu borom may ko moo tax mu ne naajaytuhu fa ajaabani billadihi qad sirtu bil muxtaari kal jaare yi ñaar ñi dëkkaale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñan la muy Aboubacar ak Umar ñi nga xam ne mboolem ulama yëpp ak fuqaha yëpp ak ahlu tasawuf yëpp daje nañ ci ne kenn mënu leen a jot ci liggéey kenn mënu leen a jot ci liggéey ñooñu nag la sëñ bi gisoon seen maqaama ya ak seen liggéey ba ñee leen ba ñaan li mu ñaan ba suñu borom yéegal ko ci ñoom loolu mooy la nga xam ne lu wéy la suñu borom noppi woon na ci ba noppi beneen bi def waratu koo am mu dem ba weesu martaba bu doomu aadama mën a xam nga xam ni ñu ko mën a misaale mooy kéemaanu yàlla kawtéef la moo tax mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil aalamiina aaya képp ko am wilaaya képp koo xam ne wàllu yi nga leer na la ne mun loo maa qualifié dara lu dul kii daal kéemaanu yàlla la rek kéemaan ku si yàlla indi la moo tax mu ne bi ci martabab Xaadimu Rasuul la waxe ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaqi ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala ida katabtu aw qara'tu aaya li qaada rabbi barakatil aaya jëmm ju ak dem ba àgg foo xam ne defoon nañ ne doomu aadama du fa àggati loolu doyu la nga wéy teg sa jëte doo wañu ko mukk doo gees sa gannaaw ba suñ borom waxanteeg moom loo xam ne secret la loo xam ne kenn du ko xam mukk mel ni mu def du ko xam ba tax mu ni foqtu si waaye bi xitaabil baaqi bi lantihaa li yadi umrin baaqi kawe naa képp ku dul man ci wax ji suñu borom waxanteeg man mu dem ba dëgg tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg gi mu ko bëgg ak sopp gi mu ko sopp ak naw gi mu ko naw ak seetlu gi mu ko seetlu di ko roy ba suñu borom def ko mu di donoom mu donn ko mu dem ba suñu borom xamal ko yonent yépp xamal ko malaayika yépp xamal ko awliyaa yépp xamal leen bëgg gi mu ko bëgg loolu sax du lu ñuy nettali gis naa nit mi fi mu ko bind bu jóge war la te di taalibe murit wala koo xam ne jóge fi muy waxanteeg moom di ko xamal ne
ba ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel sax xam nañ sa sëriñ ba daañu doy loo xam gi ñu xam sa sëriñ dañ la laaj ci bàmmeel mu dem ba suñu boroom fab lépp teg ci loxoom jaam yëpp luy nit ak luy jinne ak luy jamaat mooy lépp loo xam ne lii dundul ni ki géej gi wala garab yi wala montagne yi mu di leen xutba di leen tiital ci yàlla di leen waar ba xutba géej gi waxante géej taxaw ci kanamu géej muy mbindeef mu rëy mu yàlla def muy lu yéeme mu tuutal ko ba mu tuuti si moom ne loo xam ne ab dongom la mu di ko waar di ko ñaax di ko tiital mu dem ba nga xam ne su boroom dafa def pàkki suuf yi ak jëmm yi ak jamono yi muy bëccëg muy guddi muy weer muy ay bés muy at yépp suñu boroom xamal leen ni mu ko fonke ba ñoom ñëpp ñu daw di ko tekk xarit nga xam ne suuf su mu jógee suuf soosa day jooy di yëkkat ngir jaamu yàlla gi mu daan jaamu yàlla ci kaw suuf soosu xam ne dootu ko amati mukk bu sëñ Bamba tàggoog moom muy misaalum li shaa'ir bi waxoon lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xallan nadaa wa alat fi ljawi anwaar tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa illahi amtaar muy jëmm joo xam ne bàyyiwul ci lislaam dara bàyyi lu ci kenn dara loo xam ne daf koy bàyyi ak yow te moom amu ca wàllam wala moo pële la mel na dañ ne ko am na gaay yàlla yu doy waar yi fi jaaroon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na lu la suñu borom jagleel loo xam ne sa mbiri bopp la daañu tudd ci xutbul xaw si ñi ci gën a féete ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani ci tudd Cheikh Abou Hasan Chadili di ci tudd Cheikh Ahmadu Tidiane am na ñeneen ñu bari ñu demee ne ñoom te ñi ñu jiitu mbooloo bi leen suñu borom booleel ak fësal gi mu leen fësal defalu leen ko mu dem ba suñu borom donn loo ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak li mu amoon lépp ba mu ne lii qutma faaqa bihi Jeylaani alayhi ridwaanu allazi a'laani ñu defa ne bu doonee si Abdul Qadir Jilaani ba amee la mu amee woon lépp daf fay yem ndax doy na sëkk yemuwaay mu ne ilayya qutta ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan Cheikh Abou Hasan Chadili xutbul xaws la woon ci ahlul bayti la bokk maanaam ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Cheikh Abdul Qadir Jilaani suñu borom joxoon na ko wirdu woo xam ne mu nga jóge ci suñu borom tabaraka wa taala ci Jibril jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yëkkati ko jox ko ak ngëneel yi ca nekk yépp ak ngëneel yi nekkoon ci wirdu Qadir yépp nga xam ne ci jamono dañ ne mooy ngën ji wird ndax wird wu nit mën a am te amuloo ko aajowoo nga ko te boo ko xasee am dootoo aajowoo wenn bokk na ci ay rafet itam ku ko amee doo dee mukk lu dul ci gën jaa rafeti dee wi mujj gu rafet rek ngay am Cheikh Abou Chadili loolu mu amee woon ñu fab ko jox Sëñ Tuubaa mu boole ko la si Abdul Qadir Jilaani yor kenn ku ci nekk mu yor saw yoon yor caabi ja ku mu tijjilul doo dugg bu ko neexee mu tëj bu ko neexee mu tijj ñu defee ne foofu lay yem mu teg ca leneen ne tammamtali bi ma bi tijaani faaqa wa kuntali bil marjaani man loolu taxul ma matal la ma bëgg jeexagul àgg bu ma ca mott li nga ma ñaar yooyu nga ma jox la nga joxoon ci Ahmad Tijaani ba mu kawe gannaaw bu loolu wéyee wa kuntali bil marjaani may bu kawe la bu rafet boo xam ne xamuñu lu mu doon ndax suñ Bàmba leeral ko nga xam ne kon mboolem xutbul xaw si fi nekkoon kenn ku ci nekk saw yoon moo ko amee caabi jë di joxe seen wird nañ ko doon sañoon a joxe ko wax booba loolu lépp fekk wirdu boppam nag ñëwagul nga xam ne mooy maxuus min Allah xam ne mi ngi ko jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala kon mu boole luy yoon wu jëm ci yàlla rek lépp nekk ci loxoom ni mu waxee woon ne zimaamul wara asli ladallahi fi yadi kon boo taggee kenn si ñooñu tagg nga Sëriñ Tuubaa ndax làmp gi mu làmbaale ñëpp
boo dee tagg Cheikh Abdul Qadir Jilaani yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba boo dee tagg Cheikh Abou Hasan Chadili yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba ndax li mu amee woon moom lañ jox nañ ko boo dee tagg Cheikh Ahmad Tidiane yaa ngi tagg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala kon kenn koo xam ne kii boole lépp la mooy Xaadimu Rasuul yëmul foofu mu ne suñu borom jox na ko sirrul xalil yi mbootum yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ko xam du mu doon ñun de xamuñu ko te duñ ko jéem a xam ba mu amee mbootum Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Ibrahima bi nga xam ne bu Rasulullaahi salaatu wasalaam wéyee nee ñu moo gën ci mbindeef yi ñu ne ko xanaa dara desul mu ne ah kay am na lu des li des lu mu doon moo di alxaqiqatul muhammadiya alxaqiqatul muhammadiya lu mu doon Seydina Uwaysul Qarani mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne inni la ajidu nafata rahmani min qabali yaman mel ne ci misaal ku naan xet suñu borom nga may xeeñ ci wet gii fekk Uwaysul Qarani boobu moo fa nekkoon Uwaysul Qarani di ko jéggi dayo ba doy waar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko misaal di wax képp ci yéen ku ko gis rek na ko ñaan loo ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko gàndeeru di wax naan bari na jëmm joo xam ne ay sagar lay sol tilim lool fokk waaye bu ne suñu borom nga la defal nangam rek faaw mu def ko Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo gis Uwaysul Qarani biñ ko gisee biñ ko dee ñaan loo mu ne leen yéen ku jóge ci Muhammad ibn Abdullahi te man gisuma ko yéen gis ngeen ko ngeen di ma ñaan lool mu ne ñu ne ko yonent bi kat moo ne waxoon ko gis na la ñaan lool ndax loo ñaan suñu borom def ko mu ne Muhammad ibn Abdullahi de gisu leen ci moom lu dul takk ndoor ba ñu ne ko ba doomu Abu Quhafa sax maanaam ba Sidna Abubakar Sadiq sax ñu ne ko ba Sidna Abubakar sax gisul dul takk ndoor bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko waaw yow nag yow xanaa gis nga ko mu ne man ñaanoon naa sama borom tabaraka wa taala mu won ma sirrul haqiqatil muhammadiya mu di ma ñoril kiiraay yi dox suñu digg ak moom ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay yoo xam ne benn ma si jege woon ni karaw di seey ci furna bu boy laay seey ñu ne kon alxaqiqatul muhammadiya lu doy waar la sëñ Tuubaa nag nee na araytani sirra rasulillahi loolu lu mu doon ñun de xamuñu ko xanaa ndax yéen ndax darajay njël Makka alayhi salaatu wasalaam nee na du feeñ du dul yemal xiyaam bu keroogee ba ñu wane ko la suñu borom di bég ba xàqtaay ne xa bu keroogee la suñu borom tabaraka wa taala di jàngi suuratu rahman arrahman allama alquran xalqal insaan allamul bayaana ba mu jeex te ku nit ak jinne ñu génne darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña koy gis ñu texe ñi rek gën a doy waar koo xam ne suñu borom ci boppam dana rey xàqtaay sëñ Tuba nee na araytani sirra rasulillahi la ilaha illa allah loolu moo tax kon fa mu nekk sëñ Tuba fa mu nekk sori na kenn mënu koo gis Cheikh Moussa Ka nee na maqaamam Serigne Touba amul xutbu buñ ko won wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ay Serigne Touba kooku dama misaal na Serigne Touba wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna la suñu borom wax danaa bind ba bind lu ngeen xamul kon nag bind ne foofu lu nu xamul Serigne Touba xamul Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel martaba boobu nee ñu bu keroogee yamal xiyaam wala maa yi dañ daan wax lu jiitu Sëriñ Tuubaa naan bu yamal xiyaamee ba Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam taxaw ràngoo daraje Cheikh Mouhamadoul Boussiri mooy yor drapeau woykat yi topp ci nag ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu taala anhu nee na xamu ku mën a yor raaya ni waaye buñ jàngee ñaari bayit rek ci muqaddimaatu lam dana ma sànni raaya ga xaj gi mu xaj ci yonent bi ak bëgg gi mu ko bëgg ak donloo gi mu ko donloo jaxasoo gi mu jaxasoo moom moo tax mu ne woon jaamu naa sa borom tabaraka wa taala ñetti junni at dëkkanuñu aadama ndax ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la suñu borom njëkk a bind muy sëmb ci juróom-ñaari géej yooyu seeni tur ñoo di nga xam ne génn géej bu ci nekk xoquban la ca sëmb xoquban ay diir yu yàgg la wala maa yi werante na ci ñii ne téeméeri junni at la benn xoq bu den ñii ne ñeent fukki junni at la ñii ne juróom fukki junni at la gi géej gu shafaa la mooy géejug ramm gi géejug hudaa la gi géej xudra la kàttanu suñu borom bii ikraam la bii maarifa la bii géejug juudullahi la tamit suñu borom
leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sëmb ci géej yooyu yëpp am na roo yoo xam ne fettee gu ñuy ci ruuxam gi rooxu sëñ Tuubaa ci la bokk moo tax mu wax loolu le bu dul woon loolu waaw kon roo yi yonent yëpp ñu ngi tax woon ci rooxu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax ci ay ceeñeeram yam feqee lañu ca la ñu aw liggéey moom mi fekke woon loolu ànd ak rooxu yonent ba génn ba ñëw ci àdduna di ko fàttali ko xam ko ba wax ko jéggi dayoo ngoo kon jaxasoo bi mu jaxasoo ak yonent bi yàgg na li wér te wér moo di bu ñu feeñaloon mbóotam kon doomu aadama yi dañ koy jaamu waaye misaal mooy ni Cheikh Mouhamadoul Bousiri waxee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yamtahinnaa bimaa tahyal uquulu bihi hirsan alaynaa falam nartab walam nahim nattoowunu ci ay kawteef lu ëpp suñu xel ban di ko teg yàlla ngir xër gu mu xër ci nu mucc rek waaye itam ñàkkunoo woon kéemaan ba ñuy sikki sàkk di war na ne lu nu doy lu tax ñu gëm fa ngëm mën a yem waaye dañ koy teg place jaam bu suñu borom indi ko fii ci àdduna jaxasoo ni mu jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaxasoo suñu borom tabaraka wa taala nee ni misaal dama xayaati li xayaatillahi man mii sama nijaay mos na ma nekk li ne ma parce que fekk diggante bu jamono boo xam ne sëñ Tuubaa dafa toog ni mu daan rëddee di tomb di waare di ñaaxe di xuppe am benn taalibe bu daanu ba nekk wallaahi Mbàkke yàlla nga am naa lu gànnaar bu fa nekkoon dënnam rëcc mu misaal li saari bi wax raqa zujaaju wa raqati alxamru wa tashaabaha fa tashaakala al amru fa kaannama xamrun wala qadaxun fa kaannama qadaxun wala xamru nii ndox mi nekk ci weer bi boo dee xool forme bi da nga daan weer rek a fi nekk ndox nekku fi boo xoolee li si biir da nga daan ndox rek a fi nekk gisuloo weer bi mooy suñu borom ak jaam bi nga xam ne bëgg na ko ba àggale ko ci moom fa kaannama xamrun wala qadaxun fa kaannama qadaxun wala xamru boo xoolee da nga naan ndox rek a fi nekk boo xoolee da nga naan weer bi rek a fi nekk kon jëmm ji nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi moo taxawal suñu borom tabaraka wa taala ci kaw suuf wuutu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom dénk ko ruux yi nga xam ne wërsëg du jógee ci yàlla jëm ci benn jaam te jaarul ci loxoom wali yi du am benn xam-xam wala benn sañ-sañ wala benn man-man boo xam ne bii jóge na ci yàlla te jaarul ci moom dafay taxawal taxawaayu yàlla ba nga xam ne moom la ñuy xoolee suñu borom tabaraka wa taala mu mel ni Badr ibn Ammar waxoon law kaana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nnaasi ma baasa al ilahu rasula xam-xam bi nga xam yàlla bu ñu ko séddali woon mbindeef yépp yàlla du soxla yónni bi yonente ñëpp ay xam yàlla kenn ku nekk wàll ba nga ca am dana doy ba nga xam yàlla ba doo aajo wopp doy loolu yëmu ci lu gën a màgg ci li ñëw ci àdduna lu fi gën a rëy mooy alquran meloo suñu borom la du mbindeef lu ñu bind melaw suñu borom la tabaraka wa taala kon alquran kenn mënul ne mooy yàlla kenn mënul ne du yàlla ndax wax yàlla kon aw meloom la melo ak la mu melal la mu nekk ci moom mënee si doon ne teqale waxi suñu borom waxoon nañ ne nopp rek di ko dégg te boo ko dee dégg du la féete fenn rek fépp la lay féete sa yaram yépp koy déggandoo ba ci sa karaw yaram yépp koy déggandoo te boo ko déggee dégg gi nga koy dégg boo fa jógee bu mu def waxatee nga wàccu da nga toog ay at bu mu def waxatee nga wàccu ndax naqari waxi mbindee fii boo fa jógee da nga mel ne ku tàggoo sa sago dootoo mën a jaxasoo nit ñi yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam suñu borom déggaloon na ko alquran ji leen wax ne mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala daf nuy tegtal wax suñu borom ci boppam faral naa ko wax Limaam Al-Xasaali bind na ko ne suñu borom ci yërmandeem dafa dikk ba tolloo xel nit ñi fab làmmiñu nit muy arab mu waxtaan ceeg doomu aadama yi maanaam kon waxam ja nga xam ne xadim la azali la nga xam ne baatin la moom la ñu alquran ji tegtal waaye du waxam jooja ndax waxam jooja du ay xaraf du ay baat nekkul li xaraf nekkul ay baat ñu ne kon ci misaal mu mel ne yow doomu aadama bi boo bëggee wax ak jur gi xar mi wala fas bi nga daan ko koor wala
nga xam ne sa wax ji ngay waxee ji nga xam ne mooy say wax boo ko waxee moom du ko xam nga wàcc ba tolloog niveau nga woo waxee ko noonu la suñu borom defee ci alquran dikk ba waxi arab nga xam ne waxi doomu aadama la mën nañ koo jàng xam ko mu wax ceeg nun nga xam ne kon waaye ni nga naroon na ngay wax yow ci sa waxi bopp ne xar mi ñëwal wala fas bi ñëwal mi nga ne jooju dafa tegtale xar mi ñëwal kon noonu la lii ñuy jàng tegtale waxi suñu borom ji nga xam ne meloo jëmmam jaar tabaraka wa taala alquran jooju nga xam nag mooy melaw suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne moo gën a màgg ci lépp lu ñëw ci kaw suuf Sëñ Tuubaa nee na ana la nii kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi dul baraaya al ghurra téereb suñu borom bu sell bu màgg bu tedd bi amal na ma mbóot moo xam ne suñu borom ci boppam bàkkoo na mbóot ma ci kanam sang yu tedd yi fi defoo mu ne barkeb alquran laabal na sama lépp ci lu dul ngërëmal yàlla maanaam lépp lu dul ngërëmal yàlla lu loola baax alquran nee na ko seet bet ci man sànni fële ba dootuma jege du ma ko jegeeti mu ñawal sama xol ba mbooleem xeeti xam-xam yi yépp ñu tàggatal ma ko daan ko waxtaane tuuti mu bind ne képp ku gis lii may bind ne la wóor ne man mi bind lii sama diggante ak sama borom amul benn kiiraay dara doxul diggante ak suñu borom loolu de lu kawe daanaka li ñu fi wax lépp loolu ko gën a doy bu waar ba mu àggee foofu nag doon gi mu doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak soog a mat sëkk mu niroog moom ba niroog moom image niroog moom ba niroog moom doxin niroog moom ba niroog moom defin di ko roy ba mel ne mooma yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasanaat labraari sayyi'atul muqarrabin bi ko suñu borom ne li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara suñu borom fi lay jéggal lépp lu jiit ci luñ mën a tuddal nii lu ñuy jéggal ak li mujj Sëñ Tuubaa ne kabaa'iri qad mahaahaa man mahaa lamama samay bàkkaar yu mag far na ko buur bi nga xam ne moo far yu ndaw yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne yéefari Makka ci Uhud gas nañu kan sàng ci ay cari garab ba mu daanu ca Ali nag Talha xëcc ko ba mu génn ñu sànni ko doj xeer wu diis ba mu dem bañu suufam bi ñu dóor ko xeer ba nga xam ne mbaxanam weñ yu ne woon ci bopp bi jaaro bi dafa matt ba dugg ci jëbi nga xam ne ki ko njëkk di dindi bi ñu ko mattee bëñ bi dafa dem des ci bi ñu ko dindee luñ ko raxas deret ji gën a sotti ko saxaaba yëpp amul leen naqari ba ne ñii de rëbb leen ñaan leen yàlla rek ñu dee mu mer ba ko gis xam ne mer na su borom yebaluma ngir may rëbbaat daf maa yebal ngir may yër ma day jaar yëpp Sëñ Tuubaa mi ko doon na ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man jéggal naa ba jéggal samay noon ñoom ñëpp ngir jëmmi ki nga xam ne moo dox sama digganteeg ñoom te mooy yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom fatfa ko fatfa bu wuuteeg ji mu fatfa jaam ji ba ne ko inna fatahna laka fatan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara xaadimam bi ko doon ne fataha fathan lam yura qattu wa awdu lam yura liman hayati sayyara rudan mudinul basir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñu borom yar na ma talafatal na sama yar maa gën a yaru ci nit ñi Sëñ Tuubaa mi ko doon ne rabbaani an-naafi'ul wahhaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillah aji jërëjëf ji te mooy yàlla ki nga xam ne mooy mayaakoon bi te mooy yàlla yar na ma yar boo xam ne du ma dañ di ko sant fu ma toll naan alhamdulillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom laabal ko ba laabal waa néegam wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran suñu borom dafa nam laabal la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba laabal sa waa kër ñëpp ba ñu sell loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jàkk ji kenn sañu la amee cangaay war a sangu maanaam dox ci lu dul man ak Ali ibn Abi Talib maanaam Ali li mu bokk ci ahlul bayti te suñu borom ne wa yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti suñu borom dañal na ñaawteef dañal na lépp luy sobe ci ñoom nga xam ne même bu waree sangu janaaba sañ na dugg ci jàkka moom gannaaw yonent bi moom rek la ko suñu borom may ak ahlul bayti sellal boobu ko suñu borom sellal te teewul kat am na ci saxaaba yi ku féete kaw mooy Sidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu Sidina Abubakar moomu bi nga xamee ne saxaaba yi dañoo sàkk ay palanteer ci biir jàkka ji ngir di séenu lu xew ci seen kër bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bi ñëwee dafa ne suddu kulla xooxatin fil masjid illa xooxata Abi Bakr bépp palanteer buñ ci yettoon
sakk leen ko ba mu des bu Aboubacar nga xam ne Aboubacar moo gën a foor kon ci saxaaba yi waaye sell boobu nga xam ne moom la ahlul bayt sell ba nga xam ne ngir wormaal leen tax na ci ulama yi ci gën a foor neeñu bu Aboubacar taxawoon Aliou taxaw ñiy sàkku ci man aajo bu Aliou laa njëkk a faj ngir wormaal yonent bi tax li mu bokk ci ahlul bayt kon duñ ne bu ko alxuraan ne lii si ba innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiiran xaadimam bi ko doon nga xam ne moo ko doon na di xaadimu rasul nee na wala laxiinu bi yaasin minhu munsarifan wa kullu ma fihi durrun dabba awtaara ne wala laxiinu li siwaa iyaali seytaane war na ma gannaaw war na gannaaw sama njaboot wa xaabatil xukkaam kal aqyaali teg ci wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yan wujuhu suadaa tabyaddu daan ko wax ci place bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yakmulu imaanu ahadikum hatta akuna ahabba ilayhi min abihi wa ummihi wa awlaadihi amul kenn ci yéen koo xam ne gëmam dana mat lu dul ba ma ko gënalee ñëpp gënal ko ndeyam ak baayam ak lépp xaadimam bi ko doon ne shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal xadima wajaba képp koo xam ne sopp la ma suñu borom bind na sax texee di ca àll wajër suñu borom waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuratul jinni nga xam ne jinne yi nga xam ne ba mu jógee Taif te dem ba noppalu ci kaw ker garab jinne yi ko romboon muy tari alquran bañ demee di nettali seeni waa kër li ñu dégg wax ji kéemaane ñi ñu dégg nga xam ne jinne yooyu dañoo tuub jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen xissa itam boo xam ne wane na jébbalu jinne yu bari booba Seydina Abu Hurayra la àndal dem ba ci digg àll mu rëdd rëdd woo xam ne nee na ko rëdd lii kat bu ko jéggi woon jinne yi fukk ko wala ñu fàdd ko nga xam ne kon jinne yi suñu borom ñi suñu borom nar a yërëm ñëpp def na leen ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaadimam bi ko doon ne bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mi bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo yëkkati ba mu tiim mbindeef yëpp ba sëñ Tuubaa ne ko rafa'ahu fawqa al-baraaya rafi'u minhu bihi taatihimul manaafi'u xaadimam bi ko doon ne darajati ta'lu wa laysa tanxafid wa man nahaa min al-waraa xafdi xubid sama daraja day yëkkati ko ba faw te du wàññi ko mukk du daan mukk te képp ci mbindeef yi koo doon nga jéem koo daaneel suñu borom daaneel la ñu ne guddi de ñu dem ci laaj yi wala ma abrégé bopp ma tëdd lu bari ah waaw waaw par exemple naa def d'accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ak doon jikkoom bi ñu laajee sayyidatuna Aïcha lan moo doon jikko yonent bi dafa ne xuluquhul quran xaadimam bi ko doon ne fassara lii tabaraka wa taala alquran alif lam mim alif gi bi awratukal kitaaba laam gi bi laqantukal kitaaba mim mi mallaktukal kitaaba dellu beneen ne mallakanil quran ak tamlikan yadu xaadimu rasul nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko firil alif lam mim nee na alif bi li mu ko firilee mooy awrastukal kitaaba donnaloo naa la téere bi alquran mu ngoog sab donoom laam bi mooy laqantukal kitaaba sanaa la téere bi min bi mooy mallaktukal kitaaba moom loo naa la alquran wax na feneen mallakanil quran tamlikan yadu suñu borom moom loo na ma alquran moom ngoo xam ne day sax ba faaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra maa ngi sangu doomu aadama yëpp te damuwumal li tax mu waxoon ko itam dafa dem bu mënu koo bañ a wax ndax saxaaba yi dañoo demoon bay werante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu leen ma fab teg ci kaw Muusa ndax bu keroog bu ñu ëffee bufta bi ëffum ñaareel ba maa njëkk man la bàmmeel di njëkk a fett ma génn bu ma yëkkatee sama bopp danaa janloog Muusa mu taxaw jàppandu ci peeri aras xaw ma daf maa njëkk a dekki xaw ma dañ koo fay xëm ga mu xamoon ca jabalu Tuur ba mu laajee suñu borom ne naa la gis dellu ne yellul benn jëmm gën Yaxya ibnu Zakariya ndax jëmm ju mu doon da nga dajeeg suñu borom yomal xiyaam
mu ne la lii yaa ma ko jaamoon nangu naa ko wala nanguuma ko lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya mooy ku musu la tooñ suñu borom musu koo ittewoo mu dellu ne laa tufaddiluni ala Yunus ibni Matta bu leen ma fab teg ma ci kaw Yunus ibni Matta dellu tereti sax gënal leen yonent yi diw a gën diw am fuñ ko ne yaa xayral bariyat yow ngeen ji mi dem mu ne zaaka Ibrahima kooka Ibrahima saxaaba yi nag dal di jaaxle ne kon ndax Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa gën ci mbindeef yi ana kan a gën ci mbindeef yi ñu jaaxle ko bi ñu ko laajee ci jaaxle mu rus mu am kersa ba ngoon mu dal ne mën a ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffi'in aadamu wa man duunahu min al-anbiya tahta liwaa'i yawm al-qiyamati ana waladu sayyidi aadama yawm al-qiyamati wala faxra man maay kii njëkk a ramm maay kii njëkk a rammuloo sama keroog liwaa bi la ko tàmbalee ci aadama ba ci yonent yi ci tegu yépp bu keroogee ca la ñuy kerlu wala naaj bi rey yéen man maay sangu doomu aadama yépp yawmal xiyaam te damuwuma yoo xam ne kon loolu moo xam ci sax ci yonent yooyu bu ci nekk am na firi waaye xëy na jamono bi du ko laajte du xam day xam du mën a misaal kenn ku ci nekk la mu waxoon ci yow du taxoon mu wax ko lu di bari na de loolu rek dafa bari de waaw daal ma toog comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko suñu borom notalee woon nit ñi ak jinne yi ba jinne yi tuub jinne yooyu nga xam ne bañ demee di nekk la ñu gis waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la suñu borom ci kër yóbbu ci xadiratul qudsi mu di guddi rañaan nga xam ne mat na fukki conférence nga xam ne dañoo wax ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee jëmm ma demoon wala ruuxam fekk jëmm ma demoon ba mu demee itam mu ne raaytu rabbi fii surati shaabin gis naa sama borom tabaraka wa taala ci melow xale lu góor loolu lépp jamono bi dafa xat du laaj misaal ko ak lu tax